li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la waaye moo am ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atte sëy xaqiqa rek ko mën a lal waaw yombul dem ca jàkk-jàkk séddale groupe jàng fàtti yépp mën na dugg ci biir aada moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal mënuma ko waat mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi luy niru sëy am na fi waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi waaw ndax aada ju ëpp li yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke jox leen barke ñu dem ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke jox leen barke ñu dem mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm bàyyi leen fi parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la aada rekk koy dindi nag waaw aada rekk koy dindi sëyal ak diw ndax mën na waaw bu mënee tudd nawle nag sëyal ak diw ndax mën na ñu bari moom la ñoo wax seen doom sëyal ak diw ndax mën na mais budul nawle nag nawle mooy koo xam ne amul benn ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu yàlla ak yonent bi ku ca bokkul amu ca yitte du nawle waaw moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fataalayna umatti'kunna waaye nag wa usarrihkunna sirahan jamila waaw wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa dar alaxira fa inna allaha aadda lilmuxsanaati minkunna ajran adima la yàlla wax yonent bi ñi la topp ngir barke ci say soxna ñépp jéggal leen parce que barke tolloowul ak dignité jigéen a ëpp doole barke dignité jigéen moo ëpp doole barke du benn jigéen ku koy jël na dignitéem tax moom it ku muy àndal na dignitéem tax waaw bu ko defee beneen ñëw nag bu garaawu jàmm ndax dafa bari lu mu indi xuloo wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila boobu itam nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko moom la yàlla wax ci alquran nee na dana di dikk crise lay doon ci biir sëy benn jigéen mënu ko toléré pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek wan la jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement di nga gis sa bopp
di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si dinañ la jox lekk gi nga gedd ko lu ne daa ko def ci biir kër yi to yàlla wax ni su loolu amee bala ngaa jëm ci dóor yëkkati sa loxo dóor nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii waaw ni ko maay sa càmmiñ jaay sama jigéen waaw waaw nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man lu xew waaw nee na soo jàppee loolu mutta nee na defal ni moom ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom walla defu ko bu xëree ci yow te di ko nëbb defal ni moom dee ko romb rek léeg-léeg muy ndaañ bi nga ni ko ah te daal xiifuma waaw walla waaw joxe sa dépense sa doy nga ni ko walla ma di xamul lu ma jot fan yi man daal lu dugg soo mbir bi rek doy na sëkk waaw bu guddee léeg-léeg nay gestu gis ni tëdduloo ci lal bi bu suba mën la mooy foo nekkoon nga ni ko dama tàng màngoon ca peron ba yàllaay wax de kenn waxul yàlla ci boppam mooy wax waaw leen loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp waaw waaye yonent bi nee na nga xam ni ki nga mbéj du waruwaay nawle la waaw xanaa kii boog dëggal na waxu yàlla waaye am na fu mu ko damme ndax yërmande wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaw moo tax góor gi daan na wax ni doom maa ngi leen di digal ñaar bii ak ba ca topp bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen waaw ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu nattu la waaw na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk bu ko xamee bu leen bëggee nattu nattu leen na ngeen fexe ba mu bañ a xam ni da ngeen bëgg doom jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom bu la meree dóor sa doom dara nga ci mën waaw waaw daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég mooy jabaram gërëm ko ne fala sa jabar di gërëme fekk na màggat nga màggat na waaw loo ko jox nag du ko xeeb waaye bu mu la ci fekk waaye sonn nga fa la koy waxe waaye fa mu ca tolloo loo indi mu ne xanaa du lii waaw
moo tax bokk na ci njëriñul diine miinal sa njaboot yàlla ndax ku nekk këmu miin rekk lay niru te mag ñi bokk na ci seen pexe fexe ba seen njaboot miin yàlla te gisuñu ko kat waaye dinañu ko miin ci jëfandiku ba duñu texalikook moom lu am solo la Cheikh El Hadj Malick dafa woy ay soxnaam daf leen woy waaw won leen nit amuñu njëkki yàllaay seen njëkki waaw won leen ni itam nag miin sa njëkke jot na waaw waaw won leen ni amuñu njëkki xamuloo ku nekk ka nga tànn moom xam na ni yàlla ko mat njëkki ci ay soxnaam mu ni leen amuleen njëkki yàllaay seen njëkki te miin sa njëkke nag jot na waaw mu woy ko mi ngi ci diiwaanam yaa qurratay aynina waxul sama jabar daf ni yow mii sama nagu bët waaw ndax jabar moo bët bu sedd ci jëkkër benn la waaw mu woo leen nag pour ñu miin seen njëkki yàlla yaa qurratay aynina tuuba ilallahi littaibina karamatum min allahi naa njëkke ñaari junneeg sér la mën a joxe waaye yàlla nag am na lu mu mën a joxe mooy kilifa yi ñuy daw topp ci seen gannaaw tey waaw yaa qurratay aynina tuuba ila allahi littaibina karamatum min allahi mag ñëpp way jigéen mag ñëpp waaw rawatina yonent bi ku rëylu yaa rëylu mais mag ñëpp mag ñu baax ñëpp way nañu jigéen way waaw te rusuñu ko ndax li nga way jox sa njaboot ñu tari ko nga def ko ci sa diiwaan mool ko nëbbuloo ko wax da mag ñi ñu xay lañu ñu civilisé lañu wute nañu nun dañu rëy waaw yaa qurratay aynina tuuba ila allahi littaibina karamatu min allahi sama papa El Hadj Abdoul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxna bu tuuti soxna Maymuna ca Ndar mu tuuti nag ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti ba mu def ci nuuniyam boobule ayuha laaimuna fi maymuna qallilu lawma ayuha laaimuna waaw أيها اللائمون في ميمونة قللوا اللوم أيها اللائمون maanaam ñi may yedd ci denc sama ngune su tuut sii ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw waaw Sëriñ Babacar Si mas na topp ci benn xale bu jigéen ca Ndar ca kaw pomba xale baa ngi sol muslin bu rafet waaw أتتك التي ذات مسل خلاخل تميس كريم الوعظ فاترة العين mu jaaxle ci kii mu topp ci gannaaw mook muslin bi mu sol
mel ni kéwél guy dàggu ci suufu beñ waaw damm bëtam ba da nga defe ni bët bi dafa tayal nanguwul xool waaw ñoom ñépp ci cadre diine ak yar xam nañu kuy jigéen ndax imam Hariri jëkk sax jëkk bayt ba laa wax benn taalibeem dafa toog Hariri dafa xamoon lu ne la xam waaw bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyali benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn na ngay xamul nooy def sedd bi mu jékki-jékki ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam dong nag mu jeex takk mu ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam gannaaw ko la soog a indi bayt ba nag jaa ashitaau wa indi min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kanuunun wa kasutila baada alkababi wa kussu naayimun wa kisa waaw nee na sedd bi ñëw na taw bi tàmbali na maa ngi juróom-ñaar maa ngi néeg bu aful maa ngi compte bancaire bu jeexagul waaw maa ngi cheminée bu fayul maa ngi kaasu ñollu bu mer mi giifagul maa ngi wàjj wu seddagul maa ngi saytu bu man boppam maa ngi mbàjj mu ñagasul waaw ak ni mu toll ak ni imam Hariri yi toll wante ñoom dafa mel na yiwu yàlla lañu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk loolu moo taxoon seen liggéey rëy at mi def naa xasida Moor Galaay Jaw góor gu mag bare na ku taalibe topp te jàngal na la góor gi Moor Galaay bokk ci fóorey réew mi li ngeen di tudde ak tarbiyatul jinsiya ñu di ko wax éducation sexuelle moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir xanaa ki ko dégg ki ko déggul wala ki ci topp aada ak ki ci topp xaqiqa rek def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër ni rus nañu ko waaw waaw mag ñu bare
duñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram moo tax ñi ko rusoon ñépp dinañ leen may soxna ngir yàlla ak yonent bi waaye soxna sa jaam lay doon ba ba ma wuy ji boroomam ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara waaw ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal du lal bi mu ne la ayce yooyu ñaar rekk nga koy faale bu dul moom xamuloo mi ngi dundam déet nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy jële na ci yonent bi moom góor gi Mor Galaay Jaw wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaat benn la ñoo yem yool te ki nga bàyyiloo ndeyam ak bàyyam bàyyiloo ko ay habitude am bàyyiloo ko ay xaritam indi ko ci sa bopp loo def lu seddal xolam yool bak yoolu jihaat benn la waaye it du tee moom it fitna baa ngi fi fitna bi nag bi ci jiitu mooy piirte jigéen nag waaw yonent bi yàlla daf ko may benn jigéen bëggul lu dul moom muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha sayyidatuna Aïcha fiiral la ko ba rekk yonent bi du am jàmm ndax piirteem rek wallaay ba àgg ci yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a bëgg ci wàllu lekk muy lem daf ko daan mos ndax li yàlla wax ci alquran ni saafaraa ngi ci lem bu bees la bëgg nag boo xam ni daan na ko jël la ca dëgër mu di ko yéey ni ñoo yéeye si ngom ndax yonent bi dafa selloon te dafa bëgg lu sell bu ñëwee ci sidna Aïcha dina ko ko defaral waaye bu demee feneen ba jël ko fa ñëw ci moom mu ni ko xanaa danga lekk jonkonu ngos-ngosaan ngos-ngosaan benn espèce weñ la wul lakkale woo xam ni léeg-léeg muy roy lu yemb di am lu muy génne te dara baaxu ci boo ko defee ndeysaan yonent bi xol bi dafay tàng jër ndax dafa sell bi muy laata nekk yonent la sell bëgg lu baax bëgg ñam wu sell daf ko defarlu dañ ko sellalal tabarkalla comme xam na ci moom boobu jikko nag bu ko bëggee tooñ rek ni ko li nga lekk baaxul li nga lekke feneen baaxul waaw ni ko li yaa ko sañ sunu benn wayjur bu nekk ci Tiwaawan ndeysaan nee na
nee na sama papa El Hadj Abdoul Aziz daf ko yóbbu Ndar takkal ko fa jabar nee na te mësuma lekk mukk cere ju ñu siimul ndeke yeneeni cere ngi fi yoo xam ne kenn du leen siim nee na ma it ma fanaan si ne ñu indi ko taaj ne ma dugal sama loxo jaaxle loolu nee na ma tibb sax nee na yëg luy daw ci sama biir gémmiñ taxaw ma lan la néew ma di ko wut et boo ko nappee fii ne mu jàll fi ci des nee na ndeke sama soxna xaw na ko nambe waaye maa ngi ni patt rek nee na di wër-wërloog moom ba fi ma defee ni napp naa ko rek nee na mu ni rajax ma ni wuy sama ndey nee na sama soxna ni ma nijaay ma ni ko mu ni ma lujum la ma ni ko doom luy lujum kan dama xamul luy lujum mu ni ma fii leen ko togge ma ni ko fii de des na fi togge lu ne wallaay ba tax na mag ñi ñoo gën a xay ndax xay ci xàmme ak sago lay tegu ñoom am nañu xàmme am nañu sago waaw suturaal nañu ña ñu àndaloon yàlla jox leen barke àdduna jox leen barke àllaxira waaye nun nag fat rek jigéen ñi sonn nañu tabarkal waaw xanaa daal di ci bàyyi xel ndax itam ku wol mburu tudd dëkk te Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na yàlla jeexlewul dara nee na la woon bu jëkk ba tey moo fi nekk waaye nee na nag ku ko jaarul fa ñu ko daan jaar ne doo ca jot waaw fa ñu ko daan jaaree rek